client bi de moo gën a sadik ñëpp Focans Day benn la jënda mu jënda spend on me spray ak benn tok andu war koo dem yuusal benn góor bi de yow di nga ragle baa nga dee yow moom yërëm naa la ak sa ay mbokk. kii mu ne what about if your partner is abroad sa partner su fekkee ne nekkut fii out la nekk distance la padlock bi dafa dox pour moom fas bii dafa dox pour moom nob bi tamit dafa dox pour moom soo ñetti product yi ma leen wan yëpp dafa work for distance ba mu def attraction spray bi moom daf dee mën a work for distance sax waaye yi ñoo gën a gaaw pour distance waaw sa góor fu munti nekk nag laa leen wax fu munti nekk soo leen usee product yii nii dafa work dafa jàppa parce que lii fas la bii padlock la te beneen bi tam noob la waaw mi ngi noonu. xale jigéen nag yii nag neexoo leen faral de ma ne ko neexoo leen faral soo leen déggee ma ne karaw jinne gis ngeen karaw gi lii may karaw jinne bi waral coow bi bu waral coow bi lii de min def mënu koo use ñëw dina ma laala gisuma benn effectif non dama lay jaay sama noob bi dama lay jaay ba pare garantie la noob bii nii noo koy use mooy dangay gis sa karaw sa ndoxu góor ak sa ndox nga daal di ko boole nga ñaan sa soxla lépp lu bëgg sa diggante góor sa góor lépp lu bëgg sa góor mel ak yow nga daal di ko lakk noob bu gën a gaawee nii gisuma ko ma ne ko noob bu gën a gaawee nii su fekkee nag yow bëggoon noob sa góor da nga bëgg mel continuer mel ni nga mel ak moom noonu rek ñu lay dóor di la xas di la saag di la toroxal sa biir nawle continuer noonu waaye képp ko bëgg a cee gis cee ci sa diggante ak sa góor daw si gaaw dama lay jaay jox la garantie gis ngeen sama loxo mi ngi nii gis ngeen bagage yi gis ngeen noob bi dafa grave am yu àndal déjà dangay ñëw rek nga daal di use nu ma la ko waxee nga toog xaar ku fëgg dënn nga fëgg sa dënn ku wax ay bal nga wax ay bal ku sànne ko fa laale nga sànne ko fa laale ba mu neex waaye bëggoo leen noob toog leen ngeen xool xale yu ndawee ñoo jëm si noob bi di nopp seen jëkkër def di leen dawala lu neex ngeen toog di ngaanganka ñëpp te doo leen si mën dara. ana suma beautiful customer nag tey nag lu neex laa leen indil si ñaam joodo bi xam ngeen ne ñaam joodo bi 1500 laa ko doon jaayee waaye fu mu nekk nii laaj leen ma 50% discount laa ko def 750 rek ngeen am seen ñaam joodo waaye lu fi des nag bëriwul gis ngeen lii rek moo si des 50 pieces kese moo nekk nii poos comme foo saaf so yéen ñi nga xamante ne bëggoon ngeen ko te price bi seeroon ak yéen daw si leen gaaw ngeen ñëw jënd ko mi ngi nii 750 rek sale 50% discount from tey Saturday ba next week Saturday so daw si leen gaaw ngeen ñëw ñaam joodo baa ngi nii 750. xoolal jël leen lox ko ma ne jël leen lox ko xoolal nii rek la very simple wax si loo see wax xoolal ibi ko nii def si loo see def logal ndeyam génne caabi bi sànni ko si géej gi kenn du ko gisati nga mu toog si history of attraction bi bu leen faale attraction spray bi bii mooy padlock bi bii moo gën a garaaw moo gën a dangerous lii du padlock yi neen de laay léeg-léeg lii du padlock yi neen caabi baa ngoog nag ku ma tudda turam ci padlock bi ba sànni ko si géej xamal di nga toog bi abadan jeex na tàgg here are my DMs waaye. réew mu gën a on serious ci kaw suuf is probably Gambia ñun suñ priorité yépp ay affaireu nobante sexe wang yu rëy di nuux ay bolet ci muuteeg lu ne anything but luy develop réew. people are building bridges ñële di xelaat nu ñuy duggee àjjana ñun Gambie Sénégal xottu taat yu rëy nan lay def ba góor gi duma rëcc kañ la Wally Seck di ñëw yu ñàkk fayda yu rek mooy suñ soxla. affaireu loof yi nii fi ngeen ko teg àggu fa it's not the most important thing in life. nobante coono kese la bu la kenn nobut fañ la noppal rek. you people act like ñàkk am góor it's some kind of disease. classe dafa am solo ci nit surtout ci jigéen. yu salte yi ñengokat yaa daan tëju seen néeg yi di ko def. waaye léegi anyone can openly sell njabar without guilt. yéen ñi koy jaay ak ki koy jënd yéen a tax suratul falax ak naas wàcc. ci bëtu sariya yéen doo leen nit ñu baax. whether it's a scam or not. yow nga koo jënd with the intention of tàqali nit ak sagoom nga am loo bëgg. baat yi ngeen di use nii pour xoyofal njabar bi taxul mu doon lu dul njabar. ay tookandoo efanste liggéey la rek. dem nga ba di jaay kay xam ci fit neel ku xam sa góor goo nopp kay ma jaay la liggéeyu jinnewu foor nga liggéey ko. business nga koy ñeme. li ma xaw a jox relief sax mooy yi bokk ci yi ngeen di juutu di ko diw ci bun. bu fekkee yow góor wala nobante jaral na la dem safara continuer di fuuf continuer di fas. bu la neexee ooyee ko noob di nax sa bopp. am na waajuma sa ñëw si man
ne ma sëñ Mouta fa maa bëggoon nga defal ma noo pour suma soxna dama gis ne ni ma ko bëggee moom tolluwuma ko foofu ma ne ko loolu kët goo dem fekk ko fa nobante gu tolloo kak xamut fen ba pare sëy nobante kese yóbbuwu ko jàmm ju bari ak yërmande moo ci ëpp ñun góor ñi xamuñ yërmande yéen jigéen ñi xamu leen yar da ngeen rëy ndeyam loolu rek a tax sëriñ yi bari client buñ buggee diggante yi ratax nañ wookoon suñ jikko yi yéen ñiy laajte ndax seen liggéey yi danay woog of course ay naxaate la it may or may not work waaye jubluwaay bi moo ñaaw the ones buying fañ xam xiine faj ci seen soxla marabu biy def njabar yi bokkatut ci diine ji feek tuubut yow mi mu ko jox ngay jaayaat ak yéen ñi koy jënd sorewu leen ak moom yii nag buñ koy wax fa ngay toog naan ñi diine ji dañ ko dee garaawal rek waaye yàlla soxorul nekk ci more power to you. Some of you think that liggéey nit is only liggéey mu dof wala liggéey mu dee xanaa xamoo leen ne bari na sëriñ yoo xam ne xamuñ sax li ñuy def lan la sorcery dafa am ñaari levels am na koo xam ne dafa xamante ak jinne dañuy gisante di jëflante ñooñu ñooy mën a gën a def liggéeyu lëndëm am na keneen koo xam ne xamul jinne masta gis jinne waaye jinne xam na ko li muy bind di fas mooy samoon jinne ji people among this group will claim ne ñoom seen lépp alxuraan la boo xoolee téere yi ñuy bindal nit ñi di ko fas ay alxuraan yu xam solo nga fay fekk den li ko wër foo koona si maybe nga gis something like 666 666 666 boo laajtee nag dañ leen ne waaw bu juutu la yenn yi nga gis the eye of Horus wala some other demonic symbols around the ayat all these symbols dafa am lu moo translate in the world of shayatin. I'm not trying to get too deep. This is a very serious and dangerous topic. Just wanted to give you an idea of this craziness. But hey, what do I know? Sa marabu bi alquran lay jëfe nekk ci. I am seriously trying to warn you here. Bu fekkee sa ëllëg ñor na la anything lu jege bokkaale sori ko ñun ñëpp sinas lañ toj rek lañ fi neexee. But whatever you do fexeel bul dee ak bokkaale génn leen si yi ngeen nekk nii mbokk yi yal na yàlla yaatal suñ xel yàlla aar ñu musal ñu si lépp luy lore allahumma la shahla illa ma ja'altahu shahlan wa anta taj'alul husna idha shi'ta shahlan. Don't forget to like and share. So always da ngeen ma dee laaj suma beats yi xam nga always dama dee ñëw téye beats bi kese wala ma ñëw téye ko ak oil bi duma leen dee wan yeneen yu mu àndal parce que duma dee mën a téye yëpp waaye tey nag dinaa leen wan yëpp gis ngeen beats bi si biir ndox la nekk te ndox bi spray la gis ngeen lu ndaw lii oil la yëpp ak beats bi ñoo ànd ba tey nga am lii nii danga ko dee suuroo dangaa suuroo li parce que bayre tamit dafa war a ànd ak protection parce que bayre bu bari baaxut bayre bu ëppa baaxut foog mu ànd ak protection bayre bi moo foor moo tax mu àndaale ak lii nii gis ngeen lii mooy nopp bi lii ñu ko xam leen lii nii lii mooy nopp bi ngeen am xoromi Mali bi du gis ngeen nga sangoo ko nga xam ne sa yaram bi daf koo setal cleans ko ba mu set nga gis soo usee produit yi nga mun a gis results mi ngi nii lii yëpp nga am ko si 1003 lii mooy seti beats bi xanaa léegi nag waxatu leen dara explainal naa leen yëpp wan naa leen lu